أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu del siwaat ak yéen ci seen jataayu bu waxtaanu koor sunu tomb tey nag ñu tànn ko jëmale ko ci as sukru buñ ko waxee nag moo di sant mbokk yi cant di maqaama bu kawe ci jaam bi ci digganteem ak boroomam tabaaraka wa taala ab jaam bokk na ci li war digganteem ak boroomam di sant boroomam tabaaraka wa taala ci li mu ko xéewale sunu boroom tabaaraka wa taala digal ñu ci alquran ci ay ayat yu bari yoo xam ne daf cay wax ak cant sunu boroom digle ñu koy sant waaye tëkku sax ñi nga xam ne dañ ko weddi maanaam dañuy weddi njekk li leen yàlla defal duñu sant seen boroom bokk na ci aaya yooyee faskuruni askurukum waskuruli wala takfuruni suratu baqara suñu boroom digle ñu koy sant te bañ ko weddi wa qaala taala la in sakartukum la azidannakum suratu ibrahima giñ naa ni bu ngeen ma santee ma dolli leen waaye nag saa bu ngeen ma weddee man sama mbugal lu tar la ci yéen kon ku sant yàlla dolli la wa qaala taala fa qul alhamdulillahi alladi najjeena min alqawmi alzalimin ba tey aaya boobu ci cant lay wax aaya boobu mu ngi ci suratu muminuun wa qaala taala maa yafxalu llahu bi adabikum in sakartum wa amantu wa kaana allahu sakiran alima aaya boobu mu ngi ci surat nisa ba tey suñ boroom di ci wax ci wàllu cant ak gëm wa qaala taala wa sa najzi sakirina surat ali imran suñ boroom nee na ñii sant da leen di musal wa qaala taala daxwaahum fiiha subhanaka allahuma wa taxiyatuhum fiiha salaamun wa axiru daxwaahum an alhamdulillahi rabbil alamin suratu yunus nga xam ne kon aay boobu ba tey ci cant lay waxati nga xam ne borom bi bu demee ba ne sax seen mujjantalu kàllaama seen wax dee leen ko jeexale ak cant sant seen borom tabaaraka wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu sant ci hadis yu bari ci li ci nekk bokk na ca la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxit ne inna allaha la yarda anil abdi yakulu al akla fa yaxmudu alayha wa yasrubu surba fa yaxmudu alayha rawahu muslim hadis boobu imam muslim indi na ko yonent bi wax ne ab jaam day bis bu lekkee wala mu naan sant boroomam sun boroom dana ko gërëm waaye ki nga xamante ne nag dafa lekk wala mu naan santul yàlla kooku sun boroom du ko gërëm mukk ndax kooku dafa weddi njekk kon yàlla lim la xéewale na nga koy sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne tahaddusu bi nihmatillah shukrun wa tarkuha kufrun wa man la yaskuril xalila la yaskuru kasiran wa man la yaskuru naasa la yaskurullah man des naa wax ne addis boobu tënk na lépp yonent bi wax ne dee leen sant ci xéewal yi leen yàlla defal te ngeen bàyyi ak weddi ku dul sant lu néew nag du sant lu bari ku dul sant lu néew du sant lu bari waaye ku dul sant nit ñi itam doo sant yàlla cant nag mbokk yi ba xam ne dañ koy xaaj ci ñeenti xaaj waaye nag yépp boo ko xoolee dafay dellu ci yàlla bu njëkk bi mooy sant gi suñ boroom di sant boppam ci alquran alhamdulillahi allazi jaala zulumaati wan nuur alhamdulillahi rabbil alamin yooyu yëpp suñ boroom ma ngay sant boppam yàlla bu santee boppam yeyoo na ko ak sant gi yàlla di sant ab jaamam comme sant gi mu sant yoon yàlla daawuda wax ne ab santkat la muñkat la waaye itam ba ne nag ñi néew ci sama jaam ñi duñ ma sant yàlla bu santee ab jaamam la jaam ba def ba yàlla sant ko yàlla ko kàttanal xéewal ko ba mun koo sant kon ba tey day dellu ci yàlla geneen cant gi mooy cant gi jaam bi di sant yàlla itam ab jaam bu santee boroomam bi itam xéewal ko yàlla defal ba mu sant ko yàlla ko defal kon ba tey cant gi day delluwaat ci suñu borom ak sant gi jaam bi di sant moromu jaamam maanaam nit bu la defaree dara da nga ko war a sant su ma la defalee dara jaarale ko ci sa moromum jaam danga may sant kookee fekk santoo kookee day mel ni santuma
kon loolu mooy ñeenteelu sant gi waaye yëpp boo ko xool dafay dellu ci yàlla. mbokk yi doomu aadama bu doon lim xéewal yi ko yàlla defal du ko mën a lim. wa in taxuddu nixmatallahi la tuxsuha. mbokk yi doomu aadama lim am ci xéewal lépp na ko delloo sant ci yàlla. yow rek sa jëmmi bopp boo jàngatee sa bopp xéewal yi yàlla defal bokk na ci bind gi la yàlla bind nga nekk doomu aadama. wala xadd karam naa bani aadama li gën ci li yàlla bind mooy nit. kon yàlla defal la nga doon nekk doomu aadama loolu teraanga ju rëy la nga na cee sant sa borom. waaye itam yàlla defal la ay gisukaay muy bët. sa bët yooyu am nga xéewalug bët na nga ci sant yàlla di ci xool yàlla gërëm. am nga xéewalug nopp sa nopp yooyu na nga ciy déglu yàlla gërëm. am nga xéewalug tànk sa tànk yooyu na nga ciy dox lu yàlla gërëm. am nga xéewalug loxo sa loxo yooyu na nga ciy def lu yàlla gërëm. waaye kon yooyu yëpp ay xéewal la yu la yàlla xéewale ci say cër te am na ku la jege lool yàlla xañ ko yooyu mu la may. kon nañuy sant yàlla ci yooyu di ko delloo borom bi tabaaraka wa taala. waaye yow mi yàlla may it ngay sant yàlla ba ci yow mi yàlla xañ it ngay sant yàlla. moo tax dañuy wax ne faqiru saakir ak alaniyu saakir kan moo ëpp dara. ki ñàkk sant ak ki am sant dañuy wax ne kan moo ëpp daraja. ñu ne ki am sant moo ëpp daraja ki ñàkk ba noppi sant ndax ki ñàkk mun naa am xarab mën naa am weddi. moo tax ñu ne ki am sant gisul am mais sant na yàlla kooku moo ëpp daraja ki ñàkk sant. sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ne bu leen lekk xéewali yàlla yi te du ngeen ko sant. sant gi nag moo di lim la digal ngay def lam la tere nga bàyyi ko. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuna. binduma nit ak jinne lu dul mu jaamu ma. jaamu googu ngay delloo sa boroom ci sant ko. yàlla sunu boroom saan ci dégg ak topp. wasalaamaaleykum wa